Salam, ñu ngi leen nuyuwaat. J'espère que vous allez bien. di leen baaluwaat ak ci yéex gi dugg vidéo yi di ko jégalu bu baax a baax di dogal ngant ñi dafa am lu gaaroon rek fan yii yëpp di ko tudd baax tey dañ def automatiquement suñ vidéo da nga xam mi concerne ba tey ci mot invariable yi nga xam ni détaillé woon nañ ko ca classe grammaticale ñu pare woon léegi ci mot variable yi nga xam dañu soppiku léegi ñëw tey ci mot invariable yi nga xam duñu soppiku ñu dalee ko tey ci l'adverbe. Quelle signification et définition de l'adverbe et ça modifie le sens. L'adverbe moom lañ ko jëfandikoo ngir changer maanaaw lan d'un verbe maanaam benn verbe am na benn verbe boo xam te ne ci am na benn maanaa bu mu yor verbe boo gis ne am benn maanaa bu mu yor maanaa bi mu yor nag l'adverbe bi ñëw ngir changer ko. Exemple, il parle lentement ñu ne moom day wax ni mu waxee ndax sa kaw wala day yuuxu wala day nanga ndànk lay wax lentement boobu mooy l'adverbe bi nga xam ne mu ñëw changer maanaa bi nga xam te ne si ne verbe bi di parle am na ko loolu mooy l'adverbe. ba tey buñ delluwaate ci signification wala ci définition l'adverbe dañuy gis ni il sert à modifier le sens d'un adjectif tey ñu koy jëfandikoo ba tey ngir changer benn maanaaw adjectif melokaan. Exemple, il est très gentil ñu ne moom dafa baax lool bu ñëw rek ne il est gentil moom dafa baax comme ba dafa baax lool wala baax gu yem ñoo daan tere googu ñëw yokk doosu baax gi nga xam ne kan moom ko baax la lool waaw il est très gentil dafa baax kon tere googu mooy adverbe bi nga xam ne mu ñëw changer maanaaw kii bi adjectif bi di gentil. ba tey bu jëlaat ci signification wala ci définition l'adverbe bi ñu gis ni dañoo wax ne ba tey il sert à modifier le sens d'un autre verbe waaw adverbe ba tey mi ngi ko jëfandikoo ngir changer beneen adverbe waaw beneen moroom adverbe am dañoo di ko changer. Exemple, il travaille très sérieusement moom day liggéeykat sérieusement wa ya'malu bi jiddiya jiddin kasiir waaw day liggéey ànd ci sérieux lool waaw liggéey di sérieux lool daal kon ñaari adverbe lañ gis foofu tere lool sérieusement mooy sérieux lool kon ñaari adverbe ñoo fa daje tere bi nekk adverbe sérieusement bi dañ nekk itam adverbe waaw moom adverbe de manière la benn manière la bu boo xam ni moo ñu koy tuddee adverbe de manière maanaam mooy ni mu koy defee rek anam gi nga xam moo la koy defee waaw anam gi mu koy defee nag dafa sakkan daal waaw da koy def ak doole daal tere dafa sérieux lool daal kon loolu mooy adverbe ci premier mot invariable yi nga xam ne duñ sopp ko waaw di yàlla foofu suñu leçon rek di wax ne ñu ngi ñëwaat ci yeneen yi ci des insertion noonu ñu koy toppee extra ak rek muy mat nga xam ne lépp rek noonu lay mate waaw pour mu gën a leer nañ ñi ba duñ ca bàyyi dara incha allah ci kanam rek lay jëm di wax ni ngeen abonné te partager pour être le premier à savoir qu'une nouvelle vidéo est disponible.